أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziara di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci question informatique yooyu tey di fukk ak ñaar ci weeru Shawwal dëppook le 5 ci weeru juin 2020. ba tey ñuy continuer leçon yooyu nga xam ne commencé woon nañ ko ci li ñu woowee Allo Premiere Pro nga xam ne pour def li ñu woowee traitement de vidéo la nga xam ne li ñuy montage vidéo tey di yaakaar naa muy nekk suñu deuxième épisode incha allah. Ngir bañ a guddal dañuy daal dugg directement rek ci li nga xamee ne moom mooy ci kii bi ci application bi bu ko defee comme ni nga ko xamee woon yii yëpp yaakaar naa waxoon nañ lan mooy ay njëriñam ñuy def ne li ñu woowee leen nouveau projet. fii nii ma def sans titre lii boo gisee mu bindal la ko lan la jubloo wax fii nii mooy que ni document bii nii tur yu ma ko jox salaam dafa am beneen document bu nekk ci biir kii bi te tur yi la yor kon bu fekkee ne da nga bas continuer sans ma koy régler kon document bu ñëwee dafay ba fi nekkoon dafay supprimer waaye bi ma fi nekk pour loolu bañ am nag da ngay taxaw fii nii nga bind tur yi nga xam ne moom nga bëgg sa document bi après nga def ok dafay daal di continuer waaye bu dee nag da ngaa bëgg bi fi nekk supprimer wu bii nga commencé mu dañ moom daa ko remplacer kon mën naa bës bii kon bu ko defee boobaa dafay mel ne bii rek moom moo fi nekk ma continuer def li nga xamee ne moom mooy sama li ma bëgg a def tey jii nag li nga xamee ne moom la ñuy gis mooy lan mooy naka la ñuy fexee ba importer li nga xamee ne moom mooy li ñu war a liggéey ci biir application bi tey leçon bi ci loolu lañ koy jëmale naka la ñuy fexee ba li nga xamee ne moom mooy suñ kii bi ñu kii ko ñu def ko mu nekk ma bàyyiwaat ko ci effet bi dama xam ba xam wala boog mu bàyyi ko ci forme bi nekk léegi ça travaille yëpp ay façon yoo xam ne mën nañ ko def pour kenn ku nekk yaa xool ni nga koy ni ngay gën a sentir ni nga koy sentir rek ma jàpp fi benn naa ko rincé la rek te bàyyi ko ni mel nii dana baax man a xaar ma wàññi li nga xam ne mooy kii bi comme ni nga ko xamee woon rek démb rek yii yëpp gisoon nañu ko yaakaar naa ci fii nii yëpp ay façon la bu ñu neexee ñu def ko mu nekk comme correction colombier bi nga xam ne boo xoolee nii lay mel yi ngay importé fii lay nekk lii mu nekk ci timeline lii nekk ci effet bi la bëgg a wax bu la neex nga bàyyi ko nii bu ñu neexee it ñu ñëw ci fi nga xamee ne def ko mu nekk montage comme nii ñu ko baax xamee comme kenn ku nekk ak ni nga xamee noonu nga ko sentiré ñun yaakaar naa ñu doog a installé application bi ñu ngi ko fekkoon ci fan mu nekk ci montage bi nii ñu defoon ko CC na nga waaye mën nañ ko bàyyi ci façon bii nii xëy na ndax moom moo ñu gën a jubbu kenn ku nekk ak façon bi nga xam ne moom nga gën a kii bu ko defee nag naka lañuy importer suñu fichier yi war a liggéeyee li nga war a njëkk a def fii nga koy importer li nga war a njëkk a def mooy lan mooy que nii nga classé li nga xam ne mooy fichier yi nga war a importer mooy bu dee image yi nga ber ko bu dee vidéo yi nga ber ko bu dee son yi nga ber ko bu la neexee nga def ko noonu bu la neexee it nga jël benn fichier rek benn document rek def ci mboolem projet yi nga war a liggéey nga def ko ci li ma bëgg wax fii gis ngeen fii nii su ma bëgg seen nouveau kii bi bu ma ci cliquer nii mënoo na ko tuddee man xam ma tuddee ko vidéo exemplaire ma tuddee ko vidéo comme ni nga ko gisee nii cliqué waat ci beneen bi ma tuddee ko lu ñu woowee lan image nga xam ne mboolem lu aju wàllum image fii laa koy def comme ni nga ko gisee nii image beneen bi ma tuddee ko li nga xam ne moom mooy son mooy lépp lu aju wàllum li may liggéey ci sama projet bi sama aju son fii laa koy def léegi nag nee nga vidéo nan laay def ba insérer vidéo bi ci fii ak nan laay def insérer image ci fii ak nan laay def insérer son yi ci fii loolu
buñ ci leeralee benn rek yi tës yëpp jàpp na noonu lañ koy leeralee exemple lan ngay def bu ma neexoon tamit ma créé fi beneen boo xam ne ma ko tuddee complet rek mooy projet bi rek nga xam ne boo xoolee waa kon vidéo yeeg son yeeg yëpp da nga koy def ci benn fichier bi nii bu ñu neexoon nga xam ne du jar sax ñuy créé ñett yi nii waaye dañuy créé benn bi kese nga xam ne moom vidéo ak son yooyu lépp ci laa koy def bu ñu neexee it mën nañ ko def nii mu nekk nii léegi mën a vidéo yi damay dugg ci biiram damay cliquer 2 fois mu dugg ci biiram léegi nag bu ma duggee boo xoolee moo nekk nii yéen a ngi gis pour nga importer benn vidéo nan ngay def ngay cliquer 2 fois ci fu amul dara xool leen même fii nga taxaw nii même fii nii ñu taxaw nii gis nga fii espace bi ñu taxaw nii bu ñu cliquer 2 fois ci kawam nii rek dañuy yóbbu ci suñu explorer de fichier bi kon bu dee ay vidéo nga bëgg a insérer bu ma duggee nii ci biiram nii ma def 2 fois nii yéen a ngi gis daal di ñëw ci sama ay vidéo mën a xaar ma xool fi vidéo bu ma bëgg a def mën a ma jël bii nii exemplaire laa jël daa def lan def ouvrir bu dee boobaa importé na ko fan importé na ko ci biir document Word bi ci document bi nga xam ne mooy fichier bi nga xam ne mooy fichier bi nekk ci suñ biir vidéo bi ma tëj ko daal di ñëw ci image bi war naa ci insérer ay photo moom it nan lay def xam nga bii bu njëkk bi ni ma jaar mooy damaa cliquer fii 2 fois ci ko fii bii xaaral ma jaar benn méthode pour insérer dara damay taxaw ci ko image bi nii daal di dem ci fii nga xam ne moom la ñu woowee fichier bi daal di ñëw fii ñu woowee importer yéen a ngi gis fii ñu woowee importer moo nga xam ne mooy explorer de média bi fi ñu woowee importer bu ko defee fii nii daal dem ci sama ay image exemplaire mën a xaw jël fii ay image ma jël image yi nii yëpp yéen a ngi gis daal di ouvrir bu ko defee bu baax moom it da koy daal di da ko dugal ci biir ndax xam naa maa fàtte cliquer xam nga dugal yëpp dugal na yëpp ci biir boo xoolee image fii am na 3 fii 2 moo fi nekk bii tamit mooy bi nga xam ne mooy ay son moom benn méthode bi nga xam ne mën naa ci jaaree pour dugal ci ay son fii nii lu may def mooy damay ñëw ci sama explorer de fichier fii nii ma ci cliquer fi ne génn na application bi waaye kitiwu ma ñëw ci ay son mën a xaar ma xool ci son yi mu ne gis naa fi ay xasida mën a xaar ma jël bii nii son bii nii ak son bii nii sélectionné naa leen fekk da nga téye li nga contrôle nga daal di bës baax sa clic sa souris clic gauche daa gis nga daal ànd ak ñoom ba ci application bi gis ngeen moo nekk nii gis ngeen daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy sama ay son gis ngeen fii nii daal koy bàyyi rek daa ko fii daa ko ci importé bu dee boobu boo xoolee importé na ko ci li nga xamee ne mooy ci biir li nga xamee ne moom mooy kii bi kon méthode yi yëpp dañ koy utiliser ngir def li nga xam ne moom mooy leen importer ay fichier moo xam temps bi des na waaw des na kon lii mooy façon yi nga xamee ne dañ koy utiliser lii yëpp dañ koy utiliser ngir lan ngir def li nga xam ne mooy suñu importation du fichier bi benn comme ni nga ko waxee léegi mooy da ngay dugg ci biiram fi nga ko bëggee importer ba fii fu amul dara 2 fois muy bula ci sa fichier boo demee nga ñëw fii ñu wooyee importer nga ñëw fichier fii ñëw ci fi ñëw importer daa koy dugal ci jaaree ko fii wala bu la neexee nga daal di dem ci sa explorer de fichier daal di jël xëcc ànd ak moom dugg ci biir application bi boo àggee ba fa nga ko bëgg rek nga daal ko fay teg kon loolu mooy yoon yi nga xam ne moom lañ ci jaaree. bu dee nag beneen méthode bi nga xam ne moo ci des mooy lan mooy damay taxaw nii fi amul dara nii ma def clic droit daal di ñëw fii ñu woowee leen importer c'est la même chose que importer bi ñu gisoon fay léegi moom bu ñëwee fii buñ ci liggéey fii nii ci benn son wala benn photo moom it automatiquement da koy daal indi fii nii moom it da koy daal indi fii kon importation bi moom bu ko defee nag boo ko importé na ba noppi nag moo nekk nii boo xoolee li nga mboolem li nga importé fii ne mi ngi fii ne ba bi ñu xoolee nekkagul ci suñu programme waaye fa la nekk mi ngi ci fii nga xamee ne léegi fii lañ koy jëlee di ko indi ci suñ fi ñu war a liggéeyee bu ko defee nag comme bi ñu xoolee exemple tey jii nii ci lii nii bu ñu xoolee fii nga gis ni mooy zoom bi boo xoolee dafay gën a yokk kii bi dina gis bu ñu ko wàññee nii mu gën a wàññeeku bu ñu neexee comme façon bi ni nga ko toftalee nii ñu changé forme bi mooy calligraphie bi ñu changé ko ñëw fii nga xamee ne mooy comme fii nii daal di koy def nii kon boo moom nii la ko rangélé gis nga nii la ko rangélé même boo duggee ci sa biir ay vidéo nii la ko rangélé nga xam da lay wax ne taay beeg minutes yeeg yëpp da la koy wax bu ñu neexee it ñu daa koy rangé mu nekk comme façon bi kenn ku nekk mooy xool façon bi nga xam moo gën a jub ba tey tamit ci même bu ñu bëggee importer benn bu ñu neexee ñëw ci fii ñu wooyee
explorateur de média. Explorateur de média moom boo ci cliquer mooy daf lay yóbbu ci sa ay disque dur bu ñëwee ci disque dur local bi maanaam xool fi nga xam ne loolu la bëgg a insérer ci ay photo wala ay image wala lu ma doon boo ci ñëwee wala ma ñëw ci sama fichier bi nii ma ñëw ci bii nii may jël son bi nii même bu ma ko importé moom it daf koy indi fii kon muy yëpp ay façon la yoo xamee ne moom it dañ fiy jaaree di def li nga xam ne mooy importe bi. léegi nag heure bu ñu liggéey ñu def benn erreur wala lu mën a doon pour nga dellu ginnaaw nan ngay def mooy da ngay def li nga xam ne mooy lan moom mooy li ñuy contrôle ak Z moom moo la yóbbuwaat en arrière ak ci lu mu mën a doon contrôle ak Z mooy yóbbu ci ginnaaw. bu ko defee nag tey jii vidéo yi exemple ba ñu xoolee fi ne bu may tegee nii gis nga xool leen muy li mën naa ko liiree nii gis ngeen souris bi dama ci romb la rek romb la kese laay def mu may liiral lépp lu nekk ci vidéo bi gis ngeen nii man cliqué ma fenn waaye damay pousse souris bi muy dem di pousse muy dem di pousse muy dem nii même bii tamit noonu mooy pousse nii dafay dem di ma liiral vidéo bi lépp mën naa ci liiree vidéo bi nii ba mu jeexee jaaree ko fii même boo tegee nii ci kawam nii sax am na benn kii gis ngeen flèche bii nii mën naa ci jaaree di ko def nii di liir fii nii wala may jaaree nii di ko liiree fii vidéo bi nii bu la neexee nga def nga bañ a cliquer ci biiram da ngay taxaw nii si kawam la di pousse muy pousse di pousse nga gis ni muy liiree vidéo bi loolu neex nga cliquer ci kawam daal di ñëw ci fii nii pousse ko nii bu dee bi tamit noonu mooy pousse nii di pousse ba àgg fi ma bëgg bu fekkee da nga bëgg a gis kii bu son da ngay cliquer ci kawam daa doog am li nga xam mooy kii bi. kon mbokk yi lii mooy yoon yi nga xamee ne danañ ci jaar ngir dugal li nga xamee ne mooy suñu ay vidéo wala suñu ay fichier ci biir li nga xam ne mooy application bi ci ñu war a liggéey li nga xam ne mooy liggéey. kon bu fekkee ne nag enregistré nañ ko dañuy ñëw rek ñu def fichier da def enregistré bu ko def boole koy enregistré ci suñu fichier bi nga xam ne moo ci nekkoon. kon foofu la ñuy taxaw ni ba ñëwaat incha allah dinañ jégalu bu baax lu ci leen dimbali yàlla lu ci leen ci ñun la wa maa tawfiiqi illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس